Yana maimova inogaina yon bairim jaga oena motakore. Yana maimova inogaina yon bairim jaga oena motakore. Yana maimova. asalaamaaleykum mbokk internet yi suñu xalaat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di am mbégte bu baax di leen kontaane waat bu baax nag di leen dalalaat bu baax ci chaîne bi di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi suñu xalaat TV te bës ko de notification yi ndax bu dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko am en direct comme ni ñu leen koy faral di waxee rek di leen ko toppalee tamit chaque fois rek bu lamb bu amee ñi ñëw ànd ak Cheikh Fall nga xam ne mu ngi nekk fee ci écurie Grand Yoff mbooloo di chroniqueur boo xam ne néew na mu wax ci lamb loo xam ne du am sa combat gis nga combat yi jàll yëpp gis ngeen ni mu ko analyser ak ni mu pertinente tey moom la ñuy dalalaat rek ñu jéem a wax ci diggante ki Tapha Tine ak Eumeu Sène ci journée Albourakh production nga xam ne mi ngi war a am dimanche le 12 novembre 2023 fee ci stade Arène Nationale xam naa dañuy bàyyi Cheikh Fall mu nuyu ñi koy seetaan rek Cheikh Fall ñu ngi lay nuyu di bàyyi nga nuyu mbokki internet yi. salaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk internet yëpp di leen siyaar di leen ñaan yàlla dafa leen jàmm bu baax. te am contentement bu baax a baax dellusiwaat ci suñu chaîne bi suñu xalaat TV ak Souleymane mi nga xam ne suñu xarit la suñu lépp la suñu doomu ndey la di leen wax salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar fas yéene ñoo dugg seen i question rek ñu tontu ci incha allah. ndeysaan avant ñuy dugg ci question réponse yi rek mën nañoo nuyu waale fi nga xam ne moom la fekk mooy sa bërëbu liggéeyukaay di Antracom nga xam ne ñun fi leen nekkoon ndeysaan mën nañu wax ne def nañ fi plus de 9 ans et demi def nañ ko ci service bi. waaw jàmm ak salaam rek lañ seqaloon ñëpp. waaw waa équipe Antracom bi yëpp ñu ngi ñuy yëpp di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal ñoom tamit yàlla defal leen jàmm. bépp ouvrier bu fa nekk rek ak employé yëpp rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. noonu la waaw parce que tamit xel day fàttu kon ni ma ko waxee rek. waaw parce que tey fi lañ nekk man mi fi laa nekk yow fi nga nekkoon. muy entreprise boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi fi vraiment di daan suñu doole. ci ñaanal suñu doomu ndey suñu mbër mi nga xam ne am na combat muy appliqué. moom dafa am combat dëgg yàlla ñu koy ñaanal seen borom may ko ndam quoi. waaw di nuyu Laaj Jaañ bu baax a baax mi nga xam ne moom laa nekkal fi di liggéey ak Papa Diouf mooy Père Diouf. ñun ñëpp koo xam ne ñaa ngi Antracom rek incha allah. dëgg la loolu da ciy rafet da ciy bokk tamit ñi gars yi ñi leen di nuyuwaale ndax ñoom tamit ñoo ñuy dooleel. dëgg waaw Cheikh Fall ginnaaw bi la bàyyee nga comme nuyu nga ba pare ñuy waajal journée boo xam ne mi ngi nekk dimanche le 12 novembre 2023 nga xam ne journée Albourakh production la waaye dafa taxawal ay combat yu am solo. ay combat yu neex a neex la taxawal jour boobu. grand combat bi mi ngi nekk ci Tapha Tine ak Eumeu Sène waaye nee naa la yeneen combat yi ñu taxawal rek presque laalaw yëpp ay grand combat la macha allah combat boo si jël rek mën naa nekk grand combat. dëgg macha allah mën nañoo tànn ci benn combat rek comme tey ku mel ni Colifay numéro 2 ak Thiatou Daouda Fall nga xam ne xale la boo xam ne mi ngi nekk si yoon di commencé débuter ñu jox ko Colifay numéro 2 combat boobu noonu loo ñu si ñamal tuuti rek. waaw ok ñoom ñëpp xam naa leen. ndeysaan Thiatou Daouda Fall xam naa ko jàppi écrit waalo mais xëy na mën na ma bañ a miin parce que ba may nekk foofu di fa ñëw man ak ñoom mobile Nandi Fall ñu la dëggee dañu fa yóbbu boobu Thiatou Daouda Fall xale la mais xam naa ko baax a baax en même temps seetaan naa ko yàgg naa def ay lambam Colifay 2 moom dama koo xam bu baax a baax sama doom baay ziar naa ko baax moom tamit Fall la sant ndeysaan waaw ba tax na dama koo xam parce que bi ma yóbbu ndànn ñoom ñaar ñoo bëre woon ndeysaan kon yaakaar naa xam naa Colifay xam naa
Thiat Daouda Fall. ndeysaan. waaw lamb la boo xamante ni moom ñoom ñaar ñëpp macha allah ñu ngi si état gis naa leen. lamb la boo xam ne lamb bu gën a ni moo ma dàqal ci lamb yi man. dëgg la ci lamb ji tëgg moo ma ci dàqal. ndeysaan. waaw lamb yi loo xamante ni saa macha allah lu nekk rek mën na si am. dëgg la. macha allah non Albourakh kay dafa décortiquer ay journée yoo xam ne daal macha allah. xam nga rek bu jógee ci combat boobu mën nañu waxtaan ci combat kii di Jacob Baldé ak Mathieu Pereira bu Guédiawaye. macha allah. ndeysaan Albourakh daal ñu ngi leen di ziar Baye Ndiaye. ndeysaan wax kontaan nañ ci yéen. ak fi si ngeen tegal internet yi ci ngeen tegal maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy dundu làmb ñëpp tey neex na leen. benn combat boo ko jëlee def ci grand combat rek mën na grand combat. ndeysaan mu indil ñaata grand combat ci biir dafa bëri. ba tax ñu leen di sant di leen gërëm. di leen wax tamit ne vraiment kontaan nañ ci moom ci ni ñu taxawalee combat yi. ndeysaan ni ñu ko rangé tangale ko noonu taxawale ko noonu mu nekk combat yoo xam ne ni benn bu ci nekk rek boo ci nëbbee dàq rek da ngaa wax la neex. mais man moom wax dëgg yàlla Thiat Daouda Fall ko li fay dee moo dàqal. moo la dàqal ndeysaan. macha allah mais Jacob ak Ndigal. Jacob ak Mathieu Pereira. waaw Jacob ak Mathieu xam naa Mathieu xam naa ko baax a baax. Jacob xam naa ko moom itam yàgg naa dem lamb di ko seetaani. dem naa mbapat ci àll bi di ko fekk muy ànd ak jool waal bi nga xam ne moom maa ko yor. fekk ko ci àll bi vraiment muy compétir di rayante. yaakaar naa li muy bëree ci àll bi moom. dëgg yàlla bu dee moom lay indi ci arène bi moom danañ ko dégg bu sori. parce que àll bi vraiment day ràññee day daan day bëree. day góorgóorlu. dëgg la macha allah Mathieu moom xam naa ko. nangu na entraînement foo ko fekkee entraînement acca du bàyyi. dëgg la Mathieu bu àndee yow sax. ngay ruux ci entraînement sax billaay walaay dalay mere. dëgg xam naa ko. dëgg la xam naa ne baax macha allah. ñu ngi noonu kon mën nañu demaat ci beneen combat rek ku ci mel ni Ndigal ak Wës Jàmbaar. Ndigal Wës Jàmbaar. macha allah moom koy seet mais daal Albourakh kay Wës Jàmbaar. man dama gis ne dafa xaw a tardé. waaw dafa gis ne dafa tardé maanaam taayam. dayoom sañ-sañam. mën bëreem waroon na romb fii. Wës Jàmbaar dafa nekk koo xamante ni champion la. fekk naa ko muy bëreeg tey boo ko xoolee moo ko fils de balle la. bi ñuy bëree. nga xam ne kon Wës Jàmbaar waroon na romb fii. dëgg la boobu nag la gënoon nekk xale. mais macha allah fii fils de balle yegg rek Wës Jàmbaar waroon na fa yegg ba baabu romb ko. ci ndaanaanam ci mën a bëreem. ci xarañceem quoi. moo tax ma ne xaw na tara tuuti. Ndigal moom. gis naa ko seetaan nag ay combat moo ko Jacob Baldé bi. ak moo ko. su ma juumee boobu la mujjee bëre sax. merci boobu la mujjee bëre. mais la mu fa indi woon daal man su yokkaatoon koofur rek. yokk condition rek. mu yokk sañ-sañam ci bëre. da bañ a xaar lu bari. dëgg la lu ba lamb ji neex lay doon. kon day nekk kon journée boobu daal moom xam naa ne moom kuy xaar rek da nga gis ay combat macha allah wax dëgg yàlla. mën nañu jël combat bu sa këccëg ak wulli. waaw. combat boobu moom xam naa ne moom combat de rire la nar a doon. lenn rek laa la mën a xamal tey. li may wax tey li ma la wax chaque su may décompté rek naa wax loo xam ne nii du ko ci gaawante. dëgg la. Boucher moom fekkente ne bu soobee yàlla comme ñu muy xaar naan dina ñëw seen kaw. bu ñëwul du bëree. na jàpp ne kon dina bëree tey ba daw. waaw loolu man maa la ko wax parce que arab bu teggee loxoom. sa waay mi ngi ci kawam. yaa nga ne wuli da ngay attaqué. non wuli day dox ci kawam. ndeysaan xaw ma da koy attaqué moom it mais su ko xaaree ba wuli attaqué ko ci kawam dina am lu ko metti de. mais su bëree jee wuli ci bëree ji ñoom ñaar dina doon lamb joo xam lamb ji neex lay doon. te mën na neex si Boucher mais nag bëgguma muy xaar ko ca parce que kii muy xaar ne su ko xaaree day ñëw. te bu ñëwee nag moom xaw ma lu mu da gis seen Boucher moom combat yi jaar yëpp day xaar. non ñaari combat yu mujj yëpp. waaw moom ak Ziza gis ne ko waaw. kii maanaam ñëpp xaarawoon nañ ko ci. ni mu ko bëree. dëgg la moom nag vraiment day taxaw ne man nañ ma daan. dëgg la moom gis naa ko léeg-léeg mu attaqué sax nga reculé mu taxaw bañ a dem. mais tamit moom dafa war a boppam. këccëg warul nekk koo xam day ñëw jël boppam def ko comme koo xamante ni comédien la bëgg def boppam. waaw moom la comédien bi moo ëpp doole. këccëg dafa mën a bëre dafa am doole. dëgg la këccëg kii bu baax la yor. maas bu baax la yor. waaw dund bu baax la yor. HNT bu baax la yor macha allah catu ma ko nag. ndeysaan mais dama ko gis muy dund boppam dugg boppam jënd ay guy ñëw jënd ay garab te xam nga yoo xam ne bu ñëwee tamit day nekk ci jën yi di yëg a wàcc. kon bëgg na la muy def. dëgg la affaire na ci boole ful ak fayda. dëgg la ngay bëre su fekkee bëre si yow bëre jën nga daan ko nga avant dem sa yoon. dëgg la daa nga taxaw ci kaw nii rek di wax diw te mu war dem ci kaw loolu dëgg la man bu sa këccam man bàyyi góor ñu gën maa xam ci Cheikh Fall xam naa la bu baax a baax merci dama la bëgg nga ne la day la attaqué nga dem bëre ci fi ko toll nii yàgg koy jokkal bi ngeen di bëree da nga koo waroon a daani far force. waaw kocc yow kii fu mu toll ci làmb yow da nga ñëw waroon sa bopp dem moom moo la mag ci làmb moom lim bëree yu ñoom. yow kon yaa ko waroon a fexee daan dem sa yoon. dëgg naa la nga naan nag man nañ ma daan si wala nañ ñëw bëri si mais làmb ñaara koy def. dëgg la ñëwul la ngay dem. waaw ñaara koy def. voilà wasalaam man daal nga loolu naka wax ci nga baal naqaree na nga baal ma ba tamit sama xalaat laa ci wax. dëgg la ndeysaan waaye tamit combat tamit Alboury ak Kéwél. waaw Alboury ndaanaan la.
ndeysaan. macha allah koo xam ne dafa jël lamb. def ko ay fulla ay fayda. ñëpp jàppe ko Koba Dieng. ndeysaan. mbër la de. Alboury mbër la. Kewel moom dama koo xam damaa yóbbu Nandi Fall. dëgg la mu bëree ak moom. bëre bu métti. mais par la fin Nandi Fall mu ji am ndam ci kawam Kewel xam naa ko bu baax a baax. kon dama koy wax rek lamb la boo xamante ni na respecté Alboury. te bañ a focaliser ci xeex bi. waaw lii man maa la ko wax. ndeysaan. na bañ a focaliser xeex bi na focaliser ci bëre bi dëgg-dëgg parce que bu dee bëre moom la gën a méngoo quoi day bëre day xeexam mais bëre moom a gën a neex xeexam. Alboury moom itam si kaw muy bëre ji na bàyyi xel Kewel ndaana la ci bëre. su ma doon maay Alboury su may bëre ak moom damay dóor ak moom inte xeex ak moom génnaat. bañ a teel a bëre ji. su ma demee nag ba nga xam ne moom tey lamb ji diirandi tuuti su may bëre ji ma bëre ji mais nag moom xeex la war a indi. dëgg la ndeysaan. waaw kon combat boobu daal moom. Alboury su bëre jee directement dina am lu ko naqari. waaw Kewel moom bu ñëwee bu bëgg a xeex naan day bëgg a xeex ak moom directement. dana am lu ko ci naqari. Alboury loxo yi dafa jot loxo yi dafa neex tamit. kon jeex na li may wax dafa mën a xeex tamit. xam naa leen bu baax a baax ndeysaan. jaajëf Cheikh Fall ndeysaan Baye Góor yaa ngi analyser lu am solo tamit ndeysaan. waaw dëgg la waaye combat ki nga xam ne mooy Mbaye Gouy Gui ak Marley. Mbaye Gouy Gui Marley lamb bu neexee noonu. bu neexee analyser. lamb yi gars yi daan wax la ba daan wax naan lamb amul 50-50 dëgg lamb bi am na 50-50. Mbaye Gouy Gui ndaanaan la ku mu jarkaar lool jàpp na ne bu doxee sa kaw bu la jàppee dalay daan. ndeysaan. ku jàpp na ku mu dox sa kawam ku la jàppee dalay daan. Marley dafa nekk koo xamante ni muy bëree. dafay contre kele quoi. ndaanaan la. waaw nga def kele muy contre kele. mais Marley maa ngi lay xamal leen nag Mbaye Gouy Gui neexu la contre kele. dafa yor ay bët. dafa yor ay jël tànk. dafa yor yenu dafa yor tël. da lay jàpp génn la dan lay tël. kon bàyyi ko xel. Marley loo mën a contre kele bàyyi xel Mbaye Gouy Gui xale la te am na doole. te moytu ma mbër mu naw boppam ànd ak dooleem. ndeysaan. waaw. kon combat boobu daal noonu ngaa gis journée boobu daal ni nga gis ay combat yi neex a neex. macha allah ay combat yu doy waar nga. ndeysaan ay combat xale yoo xam ne yëpp bu ci nekk rek grand combat la. waay waaye tamit ñu dem ci dëj gi nga xam ne mooy diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène nekk combat boo xam ne combat bu gars yi yàggoon a xaar la tamit. ndax nekk nañ ñaari VIP yoo xam ne. xëy na seen làmb heure bii nii waroon na fekk ñoom ñaar ñu bëre ko bu yàgg. wallaahi waaye xëy na ci moment bii la ko yàlla tuddee. tey jii su ma lay wax ci ñaari mbëri tey jii ci seen qualité ci kan nga may njëkkeel. seen qualité dinaa mën a commencer ci Eumeu Sène. parce que Eumeu Sène daan naa ko topp di ko supporter. waaw supporter laa wax nag. waaw supporter parce que tey moment bi ma toll nii dépassé naa fu may supporter boobu jeune laa woon. xam nga daan naa supporter Eumeu Sène. temps boobu mi ngi soog a nekk Tyson. di bëre jamono ay Zallo. ndeysaan waaw bëre Xaarim Ndiaye. jamono boobu maa ngi ko doon supporter. mais tey lamb dama toll foo xam ne man dama am ñoo xam ne dañ ma bëgg. dëgg la ma bëgg ñëpp ci lamb. kon waratuma ne fii laay supporter kii laay man jamono ma toll ci lamb amul kenn ku may faral. dëgg la waaw pour benn mbër du ma ko nëbb muy njool waalo ak Nandi Fall rek laay faral ci mbër ñi des ñëpp damay wax sama soxla rek. dëgg la ñaan yàlla defal leen jàmm. mais Eumeu Sène nekk na koo xam ne ndaanaan bërekat la kullu fadil. Eumeu Sène champion la. Eumeu Sène drapeau chef d'État def na ci lu ne. Eumeu Sène tey li avec frappe bi def na ci lu ne. toog na ci moment boo xam ne ñu toog ay période ay at yu bari kenn gisul Eumeu Sène kenn déggul Eumeu Sène. dëgg la mais xoolal fan la Eumeu Sène fële jee. ndeysaan gis jël xale bu nekk ci yoon muy Balla Gaye. koo mu soxna wax naan la Yékini mu ne la Yékini sama nijaay la ki naan sama tontoo la ki naan sama xarit la. Balla Gaye ñu am fu la toll dem jëli Yékini. bëreeg moom daan ko. Eumeu Sène ñëw am tey doyoo ko tool moom tamit dem bay bëreeg booy yooyu parce que ba mu ñëwee toog lu mat yàgg bëreewul dafa jëlee ñaari xale yi gën a doy waar mooy ñaari soose yi muy Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 ndeysaan. xoolal fu mu jaaral ñoom. waaw leer na de jamono bu ma toll nii ma la wax Eumeu Sène day gën a màgg di gën a mën a bëre. mais nag ay nga daje ku doy waar. ndeysaan mooy Tapha Tine ñu am di mu Tapha Tine. ndeysaan ki nga xamante ni tey lamb jaral na ko lu ne jamono bi mu njëkk ba Tapha Tine dafa jël lamb def ko amour bëgg-bëgg mais tey lamb da koo jaral loo xamante ni fu mu teg bëtam. non xalaatu nit ñi fu mu teg bëtam romb na xalaatu nit ñi. tey Tapha Tine fu mu teg bëtam romb na xalaatu nit ñi. tey lamb boo seetoon lamb Tapha Tine amatul àdduna prix mu dox sa kaw. jaay la doole imposé amatul loolu day liir lamb. day def benn léwtoo def benn cokkaas la góos def benn. yenn saa yi mu jege sàcc la double ñaari góos. boo reposé droite day ñëw bu la double ñaari góos nga taw rek dootu la dàq day taxaw. kon Tapha Tine xam na baax li muy bëri. te man maa la waxal lenn loo xamante ni mos a denc ci làmb. yàgg Tapha Tine day bëri ci couronne roi des arènes da koy bëri ji. da koy jëlee ji waaw parce que xaw ma da koy jël mais dana ko bëri ji. dëgg la waaw loolu man maay ki kaw wax. boobu dinañ ci dugg ndax gis nañ combat bi mu jël nii nekk na ci combat boo xam ne buntu la ci moom. pour mu am avantage pour mën a dem bëri ji roi des arènes xamuñu ne ba xam roi des arènes actuellement dina bëriwaat ak yeneen combat wala dina bàyyi ndax
jamono ñu toll nii moom rumeur yaa ngi daw ñu bëri. boo déggee ma ne la waaw boo déggee ñu naan la yàgg dana bëre ci roi des arènes. mooy roi des arènes bu dee mi ngi dox ci kaw làmb nit yor ko rek. Tapha Tine dina ko bëri ji. mën naa bëri su ko nit bëri jiwul dina dem ba daan ñëpp ñoo xam ne ñaan kon kii tam roi des arènes la. loolu tax may tax di wax loolu. champion la ndaanaan la. bëreem da koy jël di ko bennal. mais nag sama biir analyse. mooy si cadre bëre bi ku nekk dafa am lu la arrangé. waaw dëgg la loolu. waaw parce que tey boo xoolee Eumeu Sène. approché Tapha Tine jege ko lool. di xaar droite Tapha Tine jóg. mooy li ko gën a arrangé. saa yu droite Tapha Tine jógee da ko war a jàpp saa yu ko jàpp da ko war a ndengee te su ko ndengee ñoo day sóoraal épercule Tapha Tine. mais ndengee waru faa ndengee taxaw fa bu ndengee ñi rek quelques secondes bu gis yoon dafa war a déplacer bëre. mais tey Tapha Tine li ma koy mën a wax daal mooy distance la war a jox Eumeu Sène. su ko jamee gauche. baa ñëwut mu jam ko droit ñëwut. na bàyyi xel tamit rafaalu Eumeu Sène bi. laaw Eumeu Sène bi. amul ku muy dal ngay taxaw. waaw ngay ponkal di xale ci yem kon li ma ko mën a wax daal mooy. ponkal la Tapha Tine mën a bàyyi xel loolu. Tapha Tine li ko arrangé daal mooy na jege Eumeu Sène jàpp ko. imposé ko bëreeg moom. si bëre waaw bu ko jàppee dafa war a bëre ji. mais su ko jàppee diglu bi di yàgg diglu du bari. non mun na see jël lu ko naqari. mais bu ko jàppee rek imposé ko bëreeg moom takk ko wala mu bëre jeeg moom. non mun na am lu ko si gënal. jàpp nga ne combat bi xeex mooy combat boo xam ne koo jàppante pare mu yàgg ci. moom. mu yàgg waaw ci biir jàppante bi loolu mooy arrangé Eumeu Sène. waaw parce que mbëru mbapal la mu gën a yàgg ngeen jàppante mu gën a yàgg. mbëru mbapal la combat gis nekk ci combat yi ñu jàll yëpp noonu la yi muy daan yëpp daanaka combat bi day diire. day jàppante métti. mais ci côté xeex bi est-ce que arrangé ci ñaari mbëri kan lay koo xam ne daal kan nga jàpp ne moom tey bu ñëwoon imposé xeex bi rek mën na cee am dara muy diggante Tapha Tine wala Eumeu Sène. non te ma yokk la ci lenn lambu jooju du lambu juy gaaw. du lambu juy gaaw. déedéet. waaw xam nga lamb bu dem moo xam la ci nekk. lamb bi taf bu Ama Baldé Modou Lô nee naa la lamb ji du romb 5 minutes. du romb 5 minutes. mais lambu Tapha Tine bi ak Eumeu Sène bi du lamb juy gaaw. lamb la boo xam ne ni ñoom ñaar kenn ku ci nekk ni ngay bëree la. Eumeu day teg fausse garde. Tapha di teg ta garde normale. kenn ku ci nekk da ngay bañ dafa nga am lu lay arrangé ngay bañ mu jàll. tey Eumeu Sène day bëgg Tapha Tine dóor droite ba pare mu doog koy jëlee tey rek Tapha Tine mi ngay gis day bëgg Eumeu Sène laaw góosam boobu pare wala mu jàpp ko pare soog a bëri ba Tapha Tine du ñëw rek soog ci ko directement loolu man maa la ko wax loolu moo tax du làmb ji du nekkul làmb ji duy gaaw bu làmb buy gaaw daal nar a gaaw dañoo nar a xeex wala dañu nar a non dina am xeex bëre nag dina am xeex ak mais nag léew toob dina xaw a yàgg tey ci combat boobu tamit est-ce que mën nga ñoo joxaat ay minutes comme ni ñuy joxe woon ci Ama Baldé ak Modou Lô ndax nee woon Ama Baldé Modou Lô moom combat bi lu mu gaaw du romb 5 minutes te gis ngeen combat bi matul sax 1 minute presque 52 secondes la tey ci Eumeu Sène Tapha Tine nan nga jàpp ne combat bi dinañ dem ba mbi-temps wala duñ mbi-temps. waaw la wërta wër daal mooy nekkul lamb ji gaaw boo xam ne ni ay 1 minute 2 minutes 3 minutes lay jeex. lamb jàpp naa man sama xalaat sama gis-gis. lamb day romb 5 minutes. dina romb. non day romb 5 minutes. mi-temps wala day mi-temps wala du mi-temps nag moom leeraguma mais day romb 5 minutes. jàpp nga ne dem dóor mu daanu mën naa am ci combat bi. xanaa blessé dem ardo na mënatoo bëre. ardo mais kenn dóor sa morom mu daanu ko ndëng. du ci am. waaw Tapha Tine moom gis nañ ko moom yàgg naa yóbbu nit ñi ardo. ku muy bëree moo tax ma ne la kenn dóor sa morom kën ndëng ku mu wàcc. lamb ji jeex du ci am. du ci am. man maa la wax lii xanaa kay kenn gaañ moromam mu dem ci ardo bi nag kii mënatul bëre. wala leen tam mu nekk lamb joo xam bu jeexewul loolu tam mën na jeexee 4 appuis. waaw mën na jeexee 4 appuis. waaw bu jeexewul ci ardo mën na jeexee 4 appuis. waaw parce que combat yi xalaat nag laa lay wax. waaw dëgg la ndeysaan koo koy Cheikh Fall moom nee naa la néew na mu wax ci làmb ji lu amul ndax gis ngeen ko combat yi jàll yëpp ay combat jàll na fi mu analyser ñu ko ay analyser yu am solo ba ci ndigal Jacob sax analyser woon nga ko fi combat boobu tamit la même chose Ama Baldé Modou Lô tamit bi jàll nii gis nañ ko. macha allah tey ji ñu ngi nekk Tapha Tine ak Eumeu Sène te am na yeneen journée yi ñëwaat. incha allah tey ñi ngi dimbal journée. le 19 novembre. ci dox diggante Siteu ak Lac de Guiers. foofu dama ñëw directement ne la diw mooy daan. boobu noonu. mbir moo xam gis naa ko pare na bu yàgg. waaw boobu gis nga jël kon. mooy gis naa jël yàgg. ndeysaan ak bu ci jógee tamit. ban lamb la ñu wax mais lamb boobu moom du am niil. lamb boobu am na jël bu yàgg na. boobu du am niil. mukk si àdduna. kon baax na lamb de dina am xaarul yàgg na tamit. lamb du gaaw de. mais jël day am. waaw boobu kon boobu noonu dañ ciy def code. waaw ba ñu ñëwaat. incha allah ba dimanche bi di ñëw rek. ba ñu ñëwaat parce que gis nga nee naa la novembre bi moom ay combat yi neex. incha allah ñoo taxaw. parce que bu ñu jógee le 19 ñu ngi war a dellu tamit le 25. maa la ko wax novembre. diggante Aliou Seye 2 ak Modou Anta bu Thiès. lamb ju neexal nga. nee naa la kay gars yi yoo taxawal ay combat yi am solo ci mois de novembre bi. waaw ñu ngi wax internet yëpp. wax dëgg nañu xaar. incha allah chaque
lamb bu nar a jub si incha allah dinañ ci def suñu xalaat def si suñu analyse noo xam nga ne nit du ko didi bu soobee yàlla dañ leen ko waxee incha allah dëgg la incha allah daal ni ñu leen koy waxee ne noonu lay amee incha allah wala bokk mu dana ko jege wala nga gis ko bu soobee yàlla nañu xaar foofu daal incha allah noonu la mooy ndeysaan suñu xalaat bi nañ ci xaar lépp loo xamante ne lu ñu war a waxtaanal li ñu ko ci gis incha allah bu soobee yàlla léegi ñu baale nga tàggatoo ak nuyoo ñi nga war a nuyu rek waaw kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax sunu xalaat TV ñu wax ñu commencé turi Souleymane macha allah. ak képp koo xamante ni yaa ngi ci seetaan sunu site bi rek. di leen wax ne bu leen fàttee di abonné. ngeen jàpp leen si parce que loolu toon moo koy avancé te kanam. jàpp ci abonné site bi. ñu dem sa kanam a kanam. parce que ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. wax dëgg yàlla dañ fi ñëw pour daan sunu doole. képp ku ci jàpp rek jàppal sa bopp nga ko jàppale. dëgg la ndeysaan ci wuñu fenn juunu tuxu yàmba jël ñu alal jàmbur liggéey rek moo ñu tax a jóg ndeysaan kon yaakaar naa képp ku jàppale suñu xalaat TV di ci abonné di ci def ngir di ci abonné daal di ci commentaire incha allah ndeysaan dañ la sant di la gërëm loolu dëgg yàlla dafa leen jàmm bu baax a baax dëgg la ndeysaan Cheikh Fall incha allah merci ndeysaan wax nga dëgg ñi nuyuwaan mbokk internet yi rek ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel à travers site bi moo xam ci Facebook bi la YouTube bi la ak TikTok bi di la wax ngeen abonné bu baax suñu plateforme bi yëpp parce que abonnement moom mooy tax nit ñi gën a mën a am courage gën a mën di yokk suñu vidéo gën a xool li ngeen soxla ñi leen koy jox te nee naa la ci côté lamb moom ak yeneen ak yeneen incha allah seen suñu xalaat TV dina leen fekk li fa ngeen soxla li ngeen soxla ñu leen koy jox ci ay image kon ñu ngi leen di jaajëfal rek di leen tàggu fii ba beneen yoon di nuyu ñëpp nag maa ngi ziar ñëpp waaw parce que tur bi xëy na nga tudd ay tur xaw a yomb mais ñi ngi bëggee ñëpp di ziar ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel rek kon di leen di tàggu fii ba yeneen i journée incha allah jërë ngeen jëf sama gars yi Allah Allah ilaha illallah Cheikh Ousmane Touré borom sifaawu joni joni nekk fii ci Tivaouane Peulh cité Apix Kër Massar Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi borom sifaawu joni joni di borom xam-xam ba nga xam ne ñépp ko nangul ci wàllu ñaan ak faj jàngoro yi doomu aadama mbokk yi numéro Cheikh Ousmane Touré mooy 77 767 57 11 Cheikh Ousmane Touré andi leen sunguf sa nga xamante ne bii juróom-ñaar fukki jàngoro lay faj ci doomu aadama muy sifaawu joni joni di faj hémorroïde ulcère coli siti wala diabète impuissance sexuelle wala rhumatisme ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange di anti choc wala cuuraayu saytaani bii nga xamante ne bii moo gaaw ci ku saytaani jàpp mbokk yi Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi andi leen crème de massage sifaawu joni joni di crème ba nga xamante ne bii day yokk sa kattan ci wàllu sëy yéen ñi amee jafe-jafe sëy da lay jàppale ci sa wàllu kattan ba nga yëgaat sa bopp bu baax a baax ak Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi borom sifaawu joni joni borom crème de massage yokku kattan di la fàttali mi ngi fii ci Tivaouane Peulh cité Apix Kër Massar nee naa la képp ku fi ñëw mbaa nga jokkoo ak moom sa jafe-jafe jeex takk